Fatou rek lay beggé Fatou man ci bëgg de kala go Fatou ngay yapp ñuma ko dé ah yapp ko sét ah ko yapp di nga xamné ci son Fatou mo man avancer ya man ya ëpp doolé ya gëna neex dégg añ rër téral say gan wëru kor ya ca man ci son Fatou amna bo fëk ginaar ci son Fatou do mi rew mi ñoo ko défaré sét na sel na Fatou, la première charcuterie bien sénégalaise. Bienvenue à Aquanic. Aquanic, ce sont des appartements qui peuvent aller jusqu'à 354 mètres carrés avec vue sur mer au niveau du salon et de la chambre parentale. Aquanic, c'est 13 ascenseurs, 2 piscines, des portes sécurisées avec empreintes, une salle de cinéma, une salle de sport. Aquanic, c'est le choix idéal. Séniginja, numéro 1 de l'immobilier au Sénégal. Yéne gëna xamné roi dund lu pire jamono sopiku na ci man nitam damay sopiku xolal li ngeen soxlo rek le madaroxy plus indi ak parfum bu djé ki dayo ce pot day gëna xëp set té di nes na ci ak madaroxy plus bu bes bi fen bu bes système-le. Koudon la kefali, ngoyangini. Waouh! Première dentifrice en poudre au Sénégal. Moi, poudre magique sourire. Dentifrice bigun ki wéxal bagn te dilem jox dentition bu rafet. Tek ci nak mu am gel dentifrice bu ñew fël ko. Gel dentifrice magique sourire momit sa kan lol te bar ci gemin. Lu bess a bess. Poudre magique sourire citron yexina. Muy wéxal tal sa bagn bolé ci xet bu sensuel. Poudre magique sourire limon la lay tégal ni dé. Lenen li bess moy poudre noir au charbon actif lol la ñepp di wër poudre noir au charbon actif dafa ay lolou ci ay tache bañ yi leni cigarette ataya wala café yi di jox tek ci nak mu ay lolou ci ay kari xetu gemin ak plaque dentaire xana du magique sourire mo complet ni xet bu neex baxé ci yaram nonu la baxé ci gemin ak fu ngeen mën ci nek ganna yu len sen spray magique sourire sen gamme magique sourire mën ngeen ko fekk ci boutique cosmétique yi pharmacie supermarché yi wala marché sénégal yépp Ki moy kan fala joge fu mu bok lan moy santam ñan ñoy bokam beguma ku rax suñu askan ki gel ak wal ki law beñeñu megel du me Je ne sais pas si je suis là. Je ne sais pas si je suis là. Mais je ne sais pas si je suis là. Je ne sais pas si je suis là. Mais je ne sais pas si je suis là. Parce que le Sénégal, il change la communauté. Je ne sais pas si je suis là. Je ne sais pas si je suis là. Mais tu es venu à la maison. Tu es venu à la maison. Tu es venu à la Et puis Fatou xadi fele. Sew ragui. Aldi mo ton. Aldi ya sewon nak. Ah mais gisuma li. Ni nga mel rek la mel. Wa kon ñepp mag. Nañ mass noon gi rek. Ñepp mag. Mais naka fofu na. Wa. Erkil ak ngok erkil. Me fer. Jël togal.
bama la fi deg ba legui ñewo cherche ma hein bu lox lolu xam nga ni lolu tax ma ñew pour bëggoro defal surprise way daf mel sama surprise yaakuna ana galash ga ngane bitim rew ñibisi kan nga bo ci sey chanday ak sa bay ba pare ak sey wa keur ko ci wara tek kenen ku dul man mam xana yow mo tax ma ñew fi da nga yeex bëgg la defal surprise kan nga ñew mam ñu na dal fan yi ah ay fan ay fan waxuma ni ñew na demb sama do noppuliku ay fan mam di tup juma cham yaangi tok may ñogon ne ku nga yaagul okay top ron luma de mam wa jox ma lu seddi li dima xalo dama non dem mam dem te gisoo ñame ko dem dama bëgg dama gën non am ay bagage yu ma top to yu won fi xam nga li tax ma bis togaay bi ngeen tok ma fekk leneen yaar ngeen tok yena bokk seen bennu ma muy man mi yena bokk seenu askan bokk seenu xet ay bala man sa ngeen ki ma jur ndem samam bi jur sa ndey ak man mi ño bokk ndey ak bay du deug samam lenkela kon nak duma setan askan wi di tas ki sa jabaru yon yalla nga boko takke sa femme la boko takku sa femme la te yow yit amu nga mat nga ko mat ngeen xarum te parce que mat ngeen tuddu duma baye fi ngeen ne di dugg ci benen ay surface de réparation ou jambour football len ci sen terrain nan sa jubi dina nan dina nan nan ta jubi bu ñew batay nan deng li mala wax ma koy dox wax ko may maye may dënd gu rek xew xew ni loy xaar bu la nexé ni nga ñibbi suba ma maye bu la nexé bala nga délu Angleterre ma maye ko lu deug da amuma da neex li ma wax neex ma man de ah wa neena de way wa jabar le pas le pele le dikke naw ba tak sa kam doxano defo dara jabar le pas le yow kat mam yaangi wax bu lig way mom mi ah mom est ce bëgg na man dama gis ni kat mi ngi tok rek duma cham mi wa gis xeta mak dereta nga goore yiwe le boy yoy nan jantal nga wala am soxna mom mi ngi ni ma sha Allah sa pala lumay ban ci yaw ki bu lo nobul kumuy nop amna lo xamni mëno ko wax sama kanam da am kessa mako yar ma ngi ci bir waxtan len te bala nga ñibi nga fugg sa buntu bi sama buntu bi ni ma mam ma ngi dem bu ñibi te yeguma la beug mam sañu ma lol hmm mam sañu ma lol fi ko bala me dem ding ko yek mam waaw waaw dama lay wax dekk ya ma gëna xam kot la do fo bayna yeegu la petit kala la yi legi ci ekil da mëna la baye ngor gorlu wa ma mang ko ba lo rek la bëgg de gor gorlu len rek yeen fu ngeen bokk da bax bax na ma je suis dedans ba bax na ma ayo ilam do nga sedd wala limuy wax ni nekhul limuy wax ni adam may sax do ma sax may sourire ma egal limay wax agal yo xamni wax yow ni nga melone sank ak ni mam di wax ni xana limuy wax ni nekhul wa akal mi yow e bayima de wala nga gam li sama mam ah bu ko mu ngumay de mais lol yow lol ngay xol ñoñ nga ci xol ak ñoom jage ci am ak ñoom mareew han te yow lutax ngay xalaat ñoñu te man xalaato mo man sama digënté ak sama borom ak bakkar bu reuy bima def nga xamne damay julli ak di ñaan yalla di tuup di wax astaghfirullah pour yalla jéggel mako yow xalaato lolou ngay xalaat ñeneen han yow sétu lo ni ma waxal julli julli gi wala wirdal wirde bi pour yalla jéggel la ak bêtise bima def fekk doomu jaamu ma jël ndawam ëmbël ko waron ko tak takumako ba pare bagn dom ji wax mani jurumako parce que dañ ma pousser ni ma waxal ni juruloko ma wax ko ba pare tay ngeen ngay xalat kenen yow xalato lolou ba def lolou c'est dommage degoma xam nga luma lay xamal lima gis dama ci taxaw alkali li ni gis du dom nañ tass li ya dama ci taxaw na xaar moy sen decision rek lay xaar ñom ñaar ci accord decision accordu lan buñ ma wone ni ñom ñaar sen mbeugël c'est confirmé après lan ngay def ma maye len da nga dofo lan alkali dama len di maye voilà
ku ndobine gis ray sa mam bo gisso lu ñul daw ndobine mo rayon sama mam ndobine bobu ne duma ko xaar dama koy ray ba pan ci tom bala mo ag sama seuk Non. Ni day dox mbokam, ni day bëgg mbokam. Mi ki kala anani? Fi tonni sama xol baangi seen bu guuy taal. Mi ki li mo tax sank ba legi makay wo mënuma jël. Ki nak lima la ci wax nang ko japp. Del ñew fi diko sét. Dëgël. Xol fa say mbokku nek. Nga leen jokk ak di leen séti. Yaangi liggéeyal Yalla. Ni day bëgg xétam bëgg mbokam. Sa jabar yoon ni ki sa jabar yon yalla keur gi wundu du fi nana neex boko jele sa fam la bu nango yaay omam takante len bamou neex sa jabar yon yalla la lew na la dom de nga li mala wax do woyu do bandi do puccu puccu kune na tok ci andam ndax fi and bo wacc bo deme di waja yek ci andu borom mu keud la ko defé ni da ngay ñew sama kër gi ne ko bala maysa di fi dugg na defé ni dang fi am jabar wala di fi doxaan nax nga sa bop door nga sa loxo ci ëkk fi bala maysa mo fi dugg juma ci am sa jabar la yaay jëkërem ci bu lay neex xaaliss bi nak bari na nga mom xaaliss bi bari na fi mom yone lettre rak waay yoy man yoy gondi wuma yaay erkil goné dou la yapp am dit konim koni yamal fi mu yam fadi tay mam mbé chir yi nek fi nan dañuy jéma ki nuyul ma sha papa mam jërëjëf ko dana dé ma la gëna bëgg mam bala may dem fokk ma ñu gissat la déng li man li la bëgg giir ñi bu ñuy wax ni lañuy def seen loxo xola bala may sha bi bi wax déng man li la bëgg amin mam wa gor tal wa gor wa mam may dal wa waaw tal tal xamna fa dañ jëyo say lex la dé la ñaari la xey bayra maysa yu dajé ya ko mom bisu ko ngeen bi jonté waaw ba ngeen tak jall ci benen étape yeena xam waaw ñeuf mam man da rew na la dom jawal mam ñu ma sha papa nako deg ñu ma sha papa hé ci bir la ci bir du ma japp ci bir acha ngay chatu beut chim ya ko chop gis na la ngay appel nonou di déclarer wu melni garde forestier da ta planche nonou sa fi ne xamewuma la boy fi du neex fi du neex mangi fi ko mangi fi e wuy ma sax circuler talal na nga bi yeni tak talal buno mana acca circuler aicha bul indi ambuta ya circul aicha ay ca lay taxaw sacce yo fi ngay atay cette fois-ci d'habitude ci cour bi nga dan atay ci cuisine bi wala jardin bi tay sa bir nek nga tok dal racc di xel sa atay non do daga sax bir bi dafa sedd te match bi leer mu commencé mo taw yeen mon joueur yeb xam ngeen len match rek ay championnat man je suis plutôt lambe que ay football au moins sénégal bi football mom dina ko sétal mais ay championnat yi ay joueur yi yeen mom man ngeen xam joueur bi fi transféré nañ ko dem na telle équipe yeen lool rek ngeen di bop mom beuri ngeen ci maro lamba ji rek
Voilà. Ce dossier, finalement, je l'ai déposé. Je l'ai déposé. Déposer un dossier bi paré na tan yi pour wala pour nga commencer stage et c'était pas évident parce que ñi bëgg def stage def ñu bari sont nombreux mais mom tax mu accepter mu dañ ko sékk man ak mom dañu yag lool mon ma lepp lo xamni soxlo nako man soxlo nako mom war na ci mëna taw alors yow nak bala ka dem am ay batch mala bëggoon sanni rek bo demé ngay appliquer à la lettre bo demé nga am djom nga am ful nga am fayda ci say liguey bul tiaxan bul def lo xamni waru loko def bul wax lo xamni waru loko parce que mom si bopam bi nga xamni daf mo wolu tay bu mu demé ba ci bir mu gis lo xamni vraiment nan man sa dom li ak la lo boba dina ma décourager le te lol mom aussi du ko gënal kon bo demé na nga liggéey japp sa liggéey te nga gorgolu té malay conseil ci ben bat bo xamné ben chanteur dal ko wax ñukay wax ñogu intéressé yalla nako yalla yërum te xalé ko aljina amen wax bobu bu ko ñepp tenir won bu ko ñepp defoon seen bop di ko appliquer à la lettre kon sénégal day dox lo xamul bu ko wax lo mënul bu ko def lo momul bako fa wax lobu la daan wax kon bo demé lo xamul bu ko wax lo manul nel munumako lo momul nga bayiko fa xamni bisef boko defé fo man ti genn da ngay sigi kula xol nga xol ko do am fait sans intérêt j'espère que j'ai été suffisamment clair là-dessus oui papa degna da très bien segundo benen bu moy dama lay takal jabar papa yano Toba Yow jëna bata ko li wax yëp yaak mbax mu ndaw yeene gi doxanante ci suuf Papa ban mbax mu ndaw mbax bu papa alkali papa mako ko sekku dara de sama xarit kessé la mu di nga xam ki mala laaj ben deug la la laaj nga tek fukki fen sama nopi papa xam ko la wax lolu way lim la xamul de ken waxuma hey tejeul sa gaming gi de kon yow dim nek fi yeb di wax nga lijeenti sa seyu nday yek sa seyu tante yek sa seyu yaay yeb yaay nga doxanante ci souf te miker la meuna tass aduna bi ñew tok do ko xam tal fi ba ñepp yu xoo safara fi nga rolé ko dem def lu la neex ha kon lolu yow mi ki sa bobbe ay doxanante a jena ba ñom nak bu ngeen ñu yeb da ngeen di jaay gaaw sama digeentek alkal du yeen yeen ko yaq jël na decision nak mak baye dañ leen di maye ngeen sey maye takal jabar takal jabar kan man yow papa lan mo la dal tay dara dalu dama xamni yow tollu nga ci am jabar parce que age bi nga tollu ni a peu près bama ci tollu ci la jël soxna te bo batay reccu gumo ko gis nga mag ni dañuy faral di wax nan tele tak jabar wala tele jank metti kën du ko def reccu bama takke jabar batay reccu gumo mais da fay yok sa responsabilité rek hein dama lay may mam jor mam jor mam jor mam jor man papa man buuma mam jor de baadu sama yaay limu koy wax motax nga fone meuna nek te papa man ay affaireu tak jabar yoy nekagul sama xel la bu ndaw la les moires xal bu ndaw dina la sikki xale bu ndaw dina am ci xale yu ndaw yu ñingi seen yaay di bot yow nga tolni man di sol sama dal nga sol ko nga may wax waxi xale ma ko jëm nga bu ma wax waxati xale ok d'accord mais comme ko bëggo mam jor jeyna ba nga fi ma may la jeyna jeyna ba jeyna ba bat jeyna ba jeyna ba sa doomu papa ma xoj jeyna ba mi ngi togal ci banc public bi chaque coup di jeyna ba ta ay papa to do ma lek sama avis sax ndax bëgg na wala bëgguma papa ma am ko sama xalé la papa sey mom tel na yow da nga tembere to xalé ga xalé dina tek dil di genn di defante rendez-vous ak faram goudi ah kon bëggoko
je te donne 2 jours nga indil ma kan nga bëgg ci kër gi ndax ginnaw farantu mi nga sa bobbi ma mayu la kenen donc té boko maxu bu ko waxati ci kër gi anka bëggoko papa taw ma expliquer la mon bëgg na mako kay waye dama tel pour sey man xalé la ton plus que problème rek na don do mota wut ma lako won ba nga maxu soxlaatuma sa kaddu dama lol ma sanday téyo sa papa dama la mel ko légui kérok yaangi fi bej bu sax ko sama fi mu ngi def ni ba légui bej bi dafa sax man ba nga ko mala dé yow nga xam ko yaay papa yaa may bëgg jaaxal dé man ki jeyna mo man mala mak fuf man mënuma jour tour de rôle mënuma tour la ndam xamna seen digënté bu yagg gis na à chaque fois yene nek ensemble té wourna ma ni seen bëggel bobu sori ngeen yeen ñaar xous ngeen dox ba ci baat kon dama leen di maye waxtaan nak sa papa ba xujé ba paré ba tombé nañu d'accord trouvé nañu un terrain d'entente lool yëpp jot na fi xew papa jeyna ma bëgg na ko torop mais nak paré guñu pour lolu té sama yaay sax yéggul ni man ak mom ñoo nek jeyna ba bëgg na ko trop mais mo bop la doon xaar ci man xamna ni bëggante ngeen li la doon xaar pour nga wax ko sa yaay nak mom c'est le cadet de mes soucis dina ko géré de toute façon lu bax bokay def dang ci gaaw bala ci safane ba fek dimanche inshallah dina gisante ak mo xojé ma may leen yeen ñaar comme ça dout len laqatu dout len neubatu dout len ci daw yaay dout len taw papa dout len taxaw ci jardin public alors que da ngay gérer sa jabar à ta manière ci sa bir keur j'espère que j'ai été clair là-dessus sois responsable mon fils alors bobo bala na leur sois le bienvenu dans le monde des responsables prends tes responsabilités tu es un homme mon fils Allez, courage! Jeyna ba mu ngi ñew di may expliquer mais limuy wax mënu ci japp benn mot ndax mënu comprendre moy li nga dégg dama fasiyene mak alkali mais ñaari xalé Jeyna ba tal ak Mahmou ndaw ñu sey alkali moy kan ti sax ñaar alkali nga xam sama xarit dama lay yëgal nak ndax xam nga ni digënté bob man may maye man may ñaan te japp nañ dal jour amna ñu mi démé dimanche bi di ñew ñu daganal digënté bi ni mom ñoo gnu patal akati da nga woté rek ñoo na togal bi nga xam lan la woté den togal sa kal ko fofu waye la mo taxeli lo may wu ataye yow moy la bokuma ci geet gi ba nga war nga xeli ataye sang ba tay ma tok di xaar sama kaas ataye bi pour man neko fi pour man da nga genn mom non man neko fi mako yow sumay genn do ko xam mo bref affaire ataye rek la affaire ataye la ok mako je veux que tu me regardes quand je te parle yo yaay wax wala man may wax mané yo yaay wax wala man may wax eh man sa papa da la wutal liguey ah boudé da nga wutal liguey mom contane na waye nak sama dom du liguey n'importe quel liguey dé
dang may wax exact lan nga ko wutal ñu waxtan ci mariam de nga tay dina la informer togal fi nga tok rek maxo je t'écoute ok kon bo waxul man ma wax man baxé maxo mi dama koy takal jabar ko takal jabar papi mi maxo mi lay takal jabar papi mi nga xamne juddogul papi mi xale bu ndaw bi nga xamne fu beus meew genn ki nga xamne bimu féré yagul ki ngay takal jabar wa mom lay takal mais xana bala nga koy takal jabar sax nga tek ko ci condition yu bien ki commencé gu liguey amagul salaire non nga koy jangalé yor keur akal la waxal lenen madam dama koy takal Jaynaba tan Jaynaba Jaynaba doomu maxu jela koy takal té nak waxtan na ak papa yow da xam nga luma deglu ma lay wax yow la motax nga bëgg ay mauvaise blague ay fo yu wi lut nga may tuddal turu maxu fi ci bir keur gi mariam man blague wuma dama ni ki dimanche bi di ñew dina ka may Jaynaba taal doomu maxu je taal mais yow mais donc da ko jugul yow kasse mais yow da nga dof wala la yow sama dom ci sama benn bi nga ne mo ngay may kan Moussaifa dir na koy may neena la ban sama askan ken du ko as way yow da nga dof man ngay sak yow doomu may jam mais ki may sama dom la bis bu ma indi le test ADN ne duma bayam ma genn ci li mais ki may bayam yow kasse mo ko jox sama bir bi la ta don ma ko ba juroom ñenti wé kon ma la ci gëna son lu tax ngay jé sama dom diko mayé gé parce que ki ma kay may kërëm la jogé dem sey kërëm kër alkali kër bayam la té ñaari xalé yi nobanté nañ bëggënté nañ ma sama yoné ko ci lool amo fo yob sama dom lu ko mayam sal deugul mayam sal mi nga xamné ñu lay bëñu gis ak bëtt gis ñu ak gis bu tuddu ñu kayam la yamalé ngay jé sama dom lay ko fay duggal mayam sal mayam sal momul kër ga alkali moy jëkërëm buma sonal mais yow ma defon da ngay contane bekk sa dom dañ ñaw ci contane ndax bu doon ku ma bëgg ma contane ci xam nga luma lay yëgalal say mbokk ndax dimanche dañuy fasal say waaw lolu ay ré sax la may def bo yabon na nga ne sa gayna gele ndaga cham tankafu na la munul su li dara say bi day am du am et puis buma joxagne di wax du am dama lay joxagne ba sama baram sa bir ba ma xudja jurul ki ëmb ko juram ñent wër man mi ma ko jur bala ngay wax ak ma xudja man mi nga wara waxal tan ak alkali dama xam na yow xamo sa bo mo loy décider ki sama dom la may wax nga nan dimanche la koy maye xana dom jo xamne man mako suku jur bala nga ko maye waxtan ci ak man xana bala ngay japp bis waxtan ci ak man benn teug dafa doy botuma teug oufuma teug ci sama bir keur may joy berkel nga ne sama dom dima suku jur dina jur berkel atal nak yang may togn ya may togn te yang ngi dekké dima togn alka yeen nga xam da ngay dem keur mu dila toxal man la lol dila ber lol man la lol yow la waw wa lol man la yow la sa yonek amo fayda sama dom man nak dama fi sama place sama dom tal la sant santul cham dama fi sama place don nak triple jek may bayam mayam lu ma bañ ben bañ nako xolal waxuma la ñaaf ko de temer la ko bañ lol yow la ta bu yobo mu diko deg lol yow la ñaari xali dañuy sey kenn mu ci dara lol dina le yobo na nga wut ay garabu tension fasena ka nan kon dina ba ba bo di nga xamne ñaar lu fay tak tu muy way ñaar lu fay tak dégage lolu nga bëgg sama kër jéna xol du bon yi xamako ko defé jéna ba tal kay fi yow jéna bayi ma ba bëgg na bayi ma yow jéna ba yow lan ko ma ko ma xé wacc ba li rek xat don bis bo ma ko ma xawaté ci ta dess jéna ba ñaw lay wax dama ni bu ko déglu yow da ngay sey wala sey mo da ngay sey yey sey do mi ma bayi ma dama lay arrêté xolal way na dem waye sey bi jappal ne fi du fa am ndax kenn du ko tak fi xana nga jéggi sama jadd dem tak ci sey bi pour quelle raison bu fa dugg lan la yow ko gi lo fi bax dina ko ñeex yow mako lo fi bax dina ko ñeex sama doob do ko maye do ko maye tay do ko maye ëlëk te su moko xey wala tagam mariam gënuma kané ko dul mariam sall gënuma dama fi sans place don trip pour jéng na tok fi ne faax jéré sama kër di la xamal né la lu mu bax dina ko ñeex te lu ma bañ ben bañ nako ñaat témé salaw témé dafa ndaw ñaat témé waaw man man mi cham babel demba cham bo xamne ni was ma fess sama place alkali dañ waxtan dama lay ñaan ngir yalla budé li mom wax bi dama bëgg nga tek ko ci souf ngir yalla rek ñaan na la ko li mom genn ci rek genn ci rek ba set man sa jëkkeer la dama bëgg benen yoon boy wax nga modérer sa langage nga bañ ma yuux fi benn gëñu mo fi am man ma koy tak te gis nga xalé bi nga wax ay papi tuddoumako sa mam tuddoumako sa yaay tuddoumako sa baye xam nga kan la ko tuddé sama xaritou ben bakkan man mako tuddé sama baye man ñaata ak sama sey bu nu ma ci am banex yalla bay ma sama dom yi
may xaar ñu jox ma bànneel bi ma gën a bëgg ci sama àdduna bi ma amul ba may xale ba toll ni ma toll alkaale nga ne dag ma koy xeñ ngir jël sama taabu góor bi dem di ko may benn dëgg mu koy jural ay doom sañoo loolu alkaale mais loolu mooy xeñ loolu sañoo ko te doo ko def loolu mooy xeñ la bàn doo ko def loolu doo ko def alkaale yow doo def loolu mënoo ko te doo ko def alkaale mënoo dëkk ci dimam tooñ sama dund bi dee moo ko gën mais dee Ah, je suis vraiment désolé. Monsieur Ambane, dina ko maye. Té mënulo ci dara. Lolu ci souf ma koy tek du am. Wala nga ray ma ba paré nak alkaaji. Do ko tekkal jabar. Yow tek yow té nga té. Da may ray ci gi sama new. Du ma ko tekkal jabar. Da ngay wax rek. Waaw, day doon sama bëcë nga dem tekkal ko jabar. Way day doon tecc ci man. Nga dëgal ma. Ben jour lay doon. Xam nga luma lay xamal. Dama bëgg nga tey té nga def ndank. Man mala tak si farata sumna man duma sa jabar ngay irresponsable nak yow du yow ya ma tak man mala tak kon boy waxate ak man del modérer ce langage et surtout devant mes enfants xam nga luma lay xamal duma bëgg nga teyte nga yam ma xujja billahi wallahi mo la gën yow la gën gis nga budé ma xujja mom day joxe fi dépense dina ci xam dara raison de plus moma gën parce que man fepp sama bëdd ma sa xonxé mom moma fay taxaw sama yon nek ci luma ma sa am giir yi ngay wax yi sa morom giir yi ngay wax nan taxawuñ ma fan bu sama beut xonxe mom ko parce que ya nexu ta taxaw do nit tekki wo dara dem ak tay do dara yow ah takuma da do dara alkaaj takuma da do dara irresponsable nga yem tout sa jabot mo lo len tek ci bonne condition oh xolo li ci sa kanam lu ñu wax nga ne ma xujja sayu mak ma xujja sayu mak ma xujja yow mi lay sayal sama decision keur du ma xujja mo koy jël ta sama dom ji nga xamantene yakarama ko dul mom muy sama taw bu goor nga bu ko maye du ma ko nangu Fatou Cham Koudé Koudé Anama Koudjel Anama Koudjel Ana xalé yi yow gawé waxal Ndiaye fo aw Koudjel moy mo xojé mo jël jéyna ba né da kay may to malkane né na da koy may taxaw na témb pour may ka waxna ba son waxna ba teud souf mu deug bop na limu ngank rek tank dagul du baye ma ko jaajel di kat ne kel ne ne ko dagoy may domi alkali alkali xar tam bi sama se ma ko je moy complexe man ma ko je lutax mu complexe moma jaaxal wallahi ma ko je dañ ko jaawale ci lolu l'hopital ya ma ko je man ak nday ma bokku nday ak baye waye ma xujje complexe gi mu nek ci abala maysa mon sama dépasse yeer yi mu top mu melni ñoo yor bakkanam melni ñoo yor dulum mu complexe rek top leen lima su gëna metti ci jaay dama ko wax mané ko may dem sama kën ci jaay moko ko mu ne ma demal demal sama ci jaay mënu ci da muy dé muy dund pas possible dama kay tak dara mënu la téma tak ko sama ci jaay mënu lu ma dara day day fen ci jaay mënu du billahi lool la ma wax billahi sa jëkër fen na ci sa kanam day fen patyal foroxna todal na ci bir tubayam bu la né man mënu ma ci dara xam na ni sama gannaaw la ko la koy wax yaw nak té nopi nopi bo joyé day melni mënu ma ci dara té man may da depp gi ba fi man la fi yalla tek té déwoguma sey bi du am tay du am ëlëk duñu sey giir ñi loolu sama bi la ci tek ba bañuy waqi fu bax dima ci duggal yalla yeex té nak sa jëkkeur na xamné li may def ma diko dajalé bañina té je suis allé ma ko chiffre ni mo lay traité di la football ak def mo sa tayu kay mi ngi ci ma ko jël ni may traité ci kanamu khalifam bu bon bobu may bëgg tuddu turam sama bëte gi ci li may def ma diko dajalé bis bu ma ko bos bu ma takké ci kawam ñi jay bi bo lo ci def da en tout cas na gaaw lo ci def na gaaw ndax kale ma gis parena té néna mo leen jox ñom ñaan ñu té dene bo lañu sey parena ba paré nak lo ci def bi bo mu gaaw man ñaan ñuy sey day fekk ñu boole leen ci jakka wala ñu woñu leen mayé goné gi dañ ko mënta mayé tamay dundu may mu xadam mo da kër gi may khalif bi kenn du def dima tepp té la fi ñoom maam bawon ci loolu la ñëpp di teunku nopil bay joy ma ngi ni dafa am lu ko may xaar
suba dina ko fekk ci dina ñew ci kër go suba yo bo agge bu ko ni wo na bu ko ni toy na bako ci biir rek demal sa nit teud tok de nga demal te nga bay di joy ci sen kanam abala maysa du faible abala maysa guerrier lay nek wala guerrier bay joy joy du ñun c'est pas nous nopin yon nga pass Non, ay ma xamne la yalla mayan rocci nako ay dañ ma xamul wala man dama xam lo xam yow taw ma la ko waxo billahi wallahi bu ma xaji ñew fi dang kay ramal yow gisuma ko akuna lu wara tax man may ramal te nga tey bala ma wax gisuma ko te nga tey bala ma wax way waxal maram te nga tey bala waxal waxal alkali waxal bo waxul rek yak gako yak jom waxal yow mom ya amul jom yow yow mi jur sañ jabo teul moko jom melni mom mom kër mom sama kër Mako jëndi dofa gëram di dofa sama kër. Yow ya amul jom ñaw. Yow ya. Acha. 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 Mako. Mako. Sa papa dafa forcé. Balay ñaan ngir yaal rek. Nga wax ma. Pour nga takk jabar. Papa. décision bi ma djel ci maye xalé yi xalaatuma ci delu ginnaw mais melni limay bëgg def delila xana jéne batal juratuma ko ñu wala rafor yow xam nga ma dama deugar bop xalaatuma delu ginnaw ndax alkali duma gëna goré du djel décision na ñu maye suñu dom may delu ginnaw yé nopil ah bon tu ma merde yow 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 nit nga yow wala wala yow dof nga wala mala nga yow la nga yow lan la ko da nga djel position mako djel bamu dex ba lo ci mën mëno ci naba xamul ma lay xama sa rayone gi ba nga dalé rew batay yar wo sa deugat bop gi ba nga dalé deugat bop batay réglé wo da ngay réglé nak sang na la batay lap na la batay kous na la batay xamul ma lay xama sa rayone gi da koy yemal ci ñi musa man sa rayone da sa wax ma ñaata la ma délo la xaliss lo mo ma sa la yow yow mo mo ko wax lolu mo mo ko wax ndax mo ko fay yeur nga acc sa bop wakké sa bop xam ma woyof dafa neex ba la nga xam ma woyof fa neex na xol naaw jot da ngay yem ci kuddu ñu rof la ci gayet yamuma ci kuddu yamuma ci gayet da nga ay rek la mais dom ji mako jur eh bo jëlo dom man sama yo jeynaba
gis nga ma wax la dara xam nga yow ndagacham mo la gëna wax fo ndagacham mo la gëna tanguno paré na pour soumé ko xex ak mom mais sey bi day am yow xalé bi fi ko bëgg duggal xana ko bëgg ray c'est-à-dire dama ni fi ko bëgg duggal dang ko bëgg ray ndax fi ko bëgg duggal kër gën ko bëgg duggal baaxu ñu guddi baaxu ñu bëcëk noko xam yow jabar alkan dafa baax noko xamé waxat waxal da la ma sox dara man sañna ma wax dara man gayna gi waaw man sañna ma bon bo waxe dara ma tok lu bonam delo ci sa xel mi psychologiquement delo ci sa xel mi yo xama da nga dof xama lo dal yo da nga énerver rek di énerver rek xale bi xamul ma ngay xamal ñu suñ dara kën do ko rax waaw ma té rek xana way li mu am man may dund mënul nek c'est impossible mariam dalal mariam sall yow lan la da nga ma seug suma arrangé ci aduna uma xeyre xana degoli alkali wax parti sama do mom moy tak doomu tak bob pour jural ma man ay satou berkelle duma ko def marié deg na bu bax li alkali wax makh mo beug jeynaba ma waxtan ci alkali mais man lim ma wax man doyna ma mais uma xeyre arrêté a alkali da fla wo yow yay sapeur pompier da nga tout ci fay lak bi nak xolal wote renfort bala dekk be lak papi xale bu ndaw bi da tolu ci bëggante bay bëggante kenn banan dañ ko koy may mané du am la wax dama yow sank ba légui ma nga wax ak yow waye do dégg gis nga maxu magam jëm la té xama luy sa problème moy da nga bëgg waxi waso mo na ra yaq sa adina té na dina la wax dara Mariam Sall yow wax alkari depuis xalé ngeen di and ngeen bëggante nga def sacrifice bu nekk ci seen sey do sey ba heure bi seyu xalé yi bëgg tass sey bi mu tass ak mu continuer la yamané de toute façon ba neex mom amu fi sama yon newu ci li jittuma sa waxi sey bi man ci samay dom la nek wa sey dom la ñoo bëggante lool lo ci man xalé da nga leen mëna téré def luñu bëgg xayri gëna sama nek leen de mom xamna ko mom umu xayri gëna bo tassé sa sey bi nax sey bi way yow may ba sama jam man baxna kene sama nek ku ngeen ray ngeen da ngeena jënd seen jaag tek ma ci ray ngeen ma ba paré li ngeen mu bëgga tek ci kaw jaag bi pour souli ba duma len ko may bu ngeen ma soulé sax ba ci sama bir bammel ba won ma ginnaw ngeen ne sey bi day am ma yeungal bammel bi sey bi du am sen waxu ñak fayda yi la bëgg ngeen bako ñaata at ngeen na sen dret kën du ko wax gis nga hôpital bi bo fa demé ñaata nit ñi ngi leen di defal di leen may dret xamo dretu geew la dretu geer la dretu ñeñu la han mais bu xew taxawé rek ngeen indi sen affaire jikko yi lolu doxuma ci tay doxuma ci ëlëm sey bi kenn mën ta téré xana suñu borom sey bi lay am man ma ngi dogo joy sama yaay parce que xamna ne mom bu doon dundu mom kessé moy and ak man ci décision bi da nga waron taxaw sama yaay taxaw mag mais do ñew ñu sol la ci biti nga ñew dima attaquer ndax am doom mu sey suñu jamono ji kilifu bu nekk lolu lay ñaan mais fi nga taxawé baaxul dess na ci yow moyo sama xarit nga yow xam nga ni man sa yaay la man jël na place yaay bi teyeku non waye dafa am lo xamanteni degluma rek geewuma la dafa am lo xamanteni ni sa nit boy wax da ngay andi sa conscience tranquille xet xet fajul dara man xale bañu mo musey de waye fiñ ko bëgg duggal la de man dama tit nda xamna bis boko duggal ci kër gele problème dina am ciow dina am djeg ba ci bir keur ga bonna te dina ko tek metti bo xamanteni ah bo legge mba xale bi ne duggal ci keur ga bari lu xew bi lay tam basse yow lan la waye manam li lan la valise ni nak basse ni yow eppal nga de bo ñewé do yem ci sa bi lan ngay def ci bir chambre d'accouchement bi bo ñewon fekk mané dungu nak haram dungu ak lel dungu ko buma né dungu sa beut tak lutax muy tak xamoo lutax muy tak da ngay jax la wala da day bess ni raw jax la ngay def ba sa lan la gënal ci li nga ni lan la lu xew wax ma may sa xarit wax ma lu xew basine waaw alkali neena nan da la fasse fasse sax mo gëna sedd alkali neena sama papi sama dom bu goor sama taw bu goor bi lay may papi mu na jabar laaj mako ngoy may domuma xujja jeyna pa dena mo mon fa ma ta wa la illa khairallah ha illa uzu billahi minash shaitani rajim yow yaayey tanga yow ni nga def sa dafa sedd yow mare manem ni bu don man la ci 3ème la yek wo wa koñ bi ma ñepp ñew ma taxaw ba mu fi gëna ciaté wat non lay def nak lol xaaral non hey.
xamal ni basen bay ma ma def lolou det lolou mom dou ko setan kumbatal xamou yow lan la bëgg nga xam ko yow yeug na fami bi ko faral mu gagné yow yaay gaynde fami bi yalla ko def xam nga lolou yalla def nako ndega cham ak dof leum gi yeb yow bo taxawé mom du wax ya suñu GIGN ya suñu bip motax malay wo nga faral ma té xamné man limay def mesurer nako gis nga fofu muy sey ka fa nek doful bay tek sama dom lu metti xalatuko ndax alkali sama xarila te keur gogou nak mom mo redon na ñaata dof bi waxal ak mom yow rek lay deglu man xamna bo ne ko dama ne taaje bon da nan wolay par force parce que ñemewu la nekku fi dafa genn bu ñewé waxal ak mom la man xam nga ma jaax rajew xam nga ma jaaxal xali bi bu seyé fe dina metti du metti suma sañoon degluma rek suma sañoon jëkër ngutu ko appartement bu mu ne amna fumu ko duggal na dem sey keur ci keuram ah waw ndax ay xalé bu ñuy sey mag da ci am wal lolu moy indi famille jubo te gëm na ne ñeñuy ak geer yi ñi wax sey bi mo leen dara jubolé dara na saxel sama xarit nga sa ciub bi mala yonne won bëggan nga ciub ñu jobo ko dafa ñett sax ma jël amna lay décorer jour mariage ba faral ak mandal way yow li nak moy gatché national deug ci keur maram sall bi waye maram yow limam lan la nak alkali li rek lamay def luma da xari rek bas na ya alkani mi nak mom maxuja lan la ko jox wala lan la ko maxuja sol jaxal dama li du jam len waye nak dala bu fi nek dikat bu fi nek luy ñaaw na pare ndax fim ton ni limam man gisuma lu ko gëna ñaaw ci adina dam maram dalal dedet basin lutax munuma dal xam nga lan la décider ni jël samay bagage and ak samay dom dem bayyi alkali aduna ak alakhirah bu ko nexé na kërëm mu dugol fi ku ko nex maître xalé ay lire lañ wala dañuy bot xam nga ni génno bougé wo maître yaang may dégg togal ni ma wax la ñaari baat yow lay waxal manem togal